والكفر إلى نور التوحيد والإيمان، من ظلمات الجور والإساءة إلى نور العدل والإحسان، ومن ظلمات الفوضى الفكرية والاجتماعية إلى نور الاستقامة في الهدف والسلوك، ومن ظلمات القلق النفسي وضيق الصدر إلى نور الطمأنينة وانشراح الصدر. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي نزل له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. وصدق الله العظيم. بokki kon ñu joxati yàlla la mu moom ca mooy tedd ngaam ak màggaayam ak li nga xamante ni tabaarakallaahu moom la yelloo ci ñu jox ko cër en tant que rabbul izza bi nga xam ni moom ñëpp bind ñëpp moom lépp. yàlla moomu nag moo nu jox ab yonent bu ñuy wax Seydina Muhammad. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw nekk ak xéewal ci jullit yi nga xam ni ñoom la leen yàlla booleel. mu mel ni kon li war suñu digganteeg yàlla mooy ni ñu ko junjee ci xutba bu njëkk bi mooy ñu ragal yàlla. mbokk yi nan am li ñuy tudde ak taqwa te mooy nu ragal yàlla. ndax nag Seydina Muhammad andil nañu alquran bi nga xam ni moo gën ci téere yépp. alquran bi nga xam ni mooy defar léppi àdduna mooy defar léppi àllaaxira. yatlu aleykum ayatihi. alquran ay aaya la yu nga xam ni yàllaa ko wàcce. waaye wayu zakkikum yàlla moo fexe yonent bi moo fexe ba baaxal nu sellal nu ci alquran. fexe ba jàngal nu xadis fexe ba jàngal nu xam-xam. yonent boobu nag tabaarakallah moo fexe ba génne nu ci ak lëndëm yóbbu ñu ci leer. yan lëndëm? lëndëm gu nga xam ni mooy lëndëmu réer, parce que réer mooy noon bi gën a bon bi dëkk ak doomu aadama. réer ñàkk xam dara, al jahl. waaye nag ñu fexe ba yàlla fexe ba defal nu ci barkeb Seydina Muhammad xam-xam boo nga xam ni ci la ñuy gindikoo. waaye mu fexe ba bokkaale yàlla dindi ko ci ñun jaare ko ci Seydina Muhammad. andil nu leer gu nga xamante ni mooy leeru tawxiid, andil nu leer gu nga xamante ni mooy leeru iman. parce que ashirk wal kufr didduhuma al imaanu wa tawxiid. bu fekkente ni yaa ngi bokkaale ak yàlla bokkatoo ci ñiy wéetal yàlla. bu fekkente ni nii tabaarakallahu weddi nga yàlla gëmatoo bokkatoo ci julit yi. ca bokkaale ak yàlla ak tabaarakallahu kéefër benn bu ci nekk lëndëm la, waaye tawxiid leer la, waaye itamit gëm yàlla leer la. mu fexe ba tooñ ak ndëngte ak def lu bon yonent bi bale ko ci ñun, andil nu maandu, andil nu ak rafetal. fexe ba liberté bi ñuy wax ci al ijtimaaiya al fawda al fikriya te mooy nga ni am naa liberté ci sama xalaatu bopp, am naa liberté ci def lu ma neex, kooku lëndëm la. ñu fexe ba yonent bi sanseel nu ko andil nu leerum njub ak fexe ba am programme bu nga xamante ni bu exécutif la nga xam ni tabaarakallaahu boo ca tënkoo dina la am jural njariñ ëllëg. mu ni fexe ba xat-xatu xol bi nekk ci doomu aadama ñu koy tuddee alxalaq an nafsi ak addiqu asadri. bari na ku mere nit fekk na moom moo tooñ boppam, waaye ka mu mere tooñu ko. ndax yaa wuutewul jàmm ci sa bopp, yaa bëggul jàmm ci sa bopp, yaa bëgg def doomu aadama yépp ay noon. bu boobaa nag sa xol day xat, bu boobaa nag da ngay daal di am ñàkk jàmm ba faw. loola nag yonent bi dañu cee jële andil nu li nga xamante mooy inshiraahu sadr, te mooy nga fexe ba sa xol bii doo ci ëmbal kenn lu ñaaw, doo ci ëmbal kenn lu bon. boo boobaa boo tëddee dina nelaw. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko ubbil naa la sa dënn ba yow xajoo nga ñëpp. alam nashrah laka sadraka, waaw, wa wada'na anka wizraka alladi anqada dhahraka. léegi woyof nga toy.
ndax xam naa ne sa xol bii ëmbaloo ci kenn lu bon ëmbaloo kenn lu ñaaw xalaatuloo kenn lu bon noonu woo kenn kon nag yow xëy nga gën ñëpp sayyiduna muhammad a ngoog sallallahu alayhi wa sallam mu ni kon na nga fexe ba ak dal daal di nekk bu boobaa ak dal daal di nekk ci yow moo tax yàlla ne afa man sharaha allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbihi ki nga xam ni yàlla leeral na dënnam ak xolam ci lislaam kooku mi ngi ci ak leer boromam leer ga nag mooy féex gi muy nekke mu ni nag alquran téere la bu nga xam ni yàlla moo ko wàcce ci sayduna muhammad pour mu génn nit ñi ci ak lëndëm yóbbu leen ci leer mu ni waaye nag bi isni rabbihim képp koo xamante ni nii ñëw nga ci leerug lislaam mbaaxu yàlla la waaye du njàmbaarug sayduna muhammad du njàmbaarug sëriñ du njàmbaarug imam du njàmbaarug ndey du njàmbaarug bàyyi mbaaxu yàlla la mbaaxu yàlla rek la bi isni rabbihim waaye nag ila siratil aziz alhamid mu andil la ci yoon mu nga xamante ni mooy yoonu yàlla bi nga xam ni moo not lépp ca mooy ki nga xam mooy jar sant yàlla nag kon moom asamaan moom suuf kon moom lañ war a jaamu ñu yónni Seydina Muhammad fekk nit ñi dañoo nekk ci réer mun xamisuuna fi shirki fi shatta anwaa'ihi bii Seydina Muhammad nekk di ñëw booba waa Makka ñu ngi ci ak réer gu nga xam ni kenn xamul réer googu nu mu toll ñu ne ko nan la mu ni fa minhum man yaadubul asnaam am na ñoo xam ne xéram lan daan jaamu wa minhum man yaabudul masih ibnu maryam am ñu nga xam ne isa ibnu maryam lan daan jaamu wa minhum man yaabudul asjar am ñu nga xam ne ay xeer ak i garab lan daan jaamu wa minhu xatta kaana al waxid minhum isa saafara nazala ardan axasa minha arbaata asjar fa yadau salaasatan minha taxta al qidr wa yansibu rabi ilahan yaabudu xam nga loolu ak réer la nit ñi tollu woon nañ ci ak réer avant yonent bi ñëw ba àgg ci nit daraan tukki yóbbaale lu toll ci ñeenti xeer yi pour lan bu demee bay war a togg ci àll bi jël ñetti xeer yi def ko ay wasicin beneen xeer bi nag mu samp ko ni ko yaay sama yàlla ba kera may jóge fii ma nekk di jaamu loola xam nga loolu moo di sànkute foofu nag ci situation boobu la yàlla fekk sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni nag fa anxasahum allahu bi rasulihi min hadihi alhuwati alsaahiqa wa safah albalig min ibadati alawsan ila ibadati arrahman fa xaqaqa altawxid li rabbi alalamin تحقيقا بالغا وذلك أن تكون العبادة لله وحده يتحقق فيها الإخلاص لله بالقصد والمحبة والتعظيم قال لبيد بن الربيعة ألا كل شيء ما خلا الله باطل وكل نعيم لا محالة زائل وكل أنثى لو تطاول عمره إلى الغاية القصوى فللقبر آيل الله أكبر من بقي yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat foofu ci alkande googu ak wàcc googu ak réer googu la fekkan nit ñi ci jamono bi muy ñëw yonent bi xetil leen ci nag xetil leen ci ndof googu xetil leen ci suufe googu ni leen nag bàyyi leen jaamu xërëm ca jaamu yàlla waaw mu fexe ba tawxiid sampu falu mu fexe ba ñuy jaamu yàlla képp bañ a jaamu leneen dul yàlla jaamu yàlla la ñuy jaamu waaye kenn du jaamu leneen dul yàlla parce que yàlla moo la moom yonent bi moomul kenn waliyu bi moomul kenn sëriñ bi moomul kenn xutbi bi moomul kenn malaaka bi moomul kenn yàlla moom jaam yi nañ ko nangoo noonu xamee ko noonu xam ne yàlla kenn fekk ko ca ndax Lubayd ibnu Rabia mi waykat la woon bu njëkk waaye nee na lu dul yàlla neen la lu dul yàlla ala kullu shay'in lépp loo fi fekk ak lu mën di doon bu dee nit la bu dee jinne la bu dee malaaka la bu dee jant la bu dee weer la bu dee asamaan la bu dee suuf la neen la parce que bis dina ñëw mu jóge fi lu dul yàlla rek a fi des nee na xiiwal goo mën di def gis tamit nee na gëléem la gu yës ci buntu kër waaye bis dina ñëw mu sëf demaat
nee na kon xéewal bu mu tax nga ni maa moom nit ñi xéewal bu mu tax nga ni maa gën nit ñi xéewal bu mu tax nga ni maa yilif nit ñi mukk rawoo sang maas gënoo leen ndax dërëm déedéet ndax loola bis dina ñëw mu jóge fi nee na nag doom joo nga xamante ni jigéen la sukk jur ak lu mu gudd aw fan bis dina ñëw bàmme lekk ko kon nag ñépp fiy jóge moo tax mu ni wa kullu ibnu unsa képp koo xamante ni jigéen la sukk jur law tataawala umruhu ak lu gudd fanam gudd ilal gaayatil quswa ba gudd fan nga gégg dayo falil xabri aayilu bis dina ñëw mu dugg ci bàmmeel ndax kat dégg gunu ko am junniy at lu topp ca yonent yàlla noox ca ana yonent yàlla noox bañ ko robee ci suuf ak léegi mat na ay junniy at ah mu ni kon nag inna salaati daal wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi dalika umirtu wa ana awwalul muslimin nee na booy julli na yàlla tax booy natt asaka na yàlla tax booy jaamu yàlla ci rendi na yàlla tax booy naafila na yàlla tax booy def ay azkar na yàlla tax booy jëmmal dara ci sam réew na yàlla tax lillahi rabbil alamin rek ndax nag bu kaneen taxee bokkaale ñëw na te yonent bi daana wax ni maa ngi leen di moytandikuloo bokkaale gu ndaw gi ñu ne ko lu may bokkaale gu ndaw gi ya rasulallah mu ni mooy ngistal yàlla ni yàlla musal ci ngistal iyaakum wa shirk al asgar qiil wa ma shirku al asgar ya rasulallah qaala arriya ngistal yàlla ni ci yàlla musal te mooy ngay def ca yàlla taxul bokk yi ittaqullaha subhanahu washkuruhu ala ma an'ama bihi min himayati ddin wannafs walmal walird حما لكم الدين بما أقام عليه من الآيات البينات على صحته لتأقصوا به على بصيرة وبرهان مني يالا دفع آر نيت يالا دفع آر سا دينه آر سا بكن آر سا در واي آر سا علال ñeenti yàlla da koo aaral nit mu ni bu dee diine la yàlla daw la koo aaral ci ay aaya yu leer naññi yu nga xam ni yu wér péng la pour que yow mi nga xam ne dangaa tënku ci diine lislaam nga xam ne li nga tënku mooy waaja am na ay adilla ay tegtal yu leer nañ yu nga xam ni bul na nee sa diine lislaam ji foo ko teg nga leeral ko waaw bu jëkk bi mooy bu fekkee tënku nga ci li la diine tënk am nga bu yool rattaba bihi min as-sawaab mu ni tamit mu aaral la si diine pour que ni bu fekkente ni nii julit dem na ba nar a weddi yàlla génn ci diine murtat nañ ko sanctionné rey ko bima rattaba alayhi ala muxaalafatihi min al-iqaabi hatta la taxruju anhu ab julit du weddi yàlla tubbi julit bu tubbi nañ ko rey parce que loolu dafa bokk ci li andil islam sécurité boo murtadee rek nañ la rey man baddala diinahu la yant bi wax faqtuluuhu ab julit bu demee ba tubbi génn ci diine yàlla nee na yonent bi nee nañ ko rey moo jaaru ci moom loolu kaaraange la ci diine kon loolu li muy wane mooy l'islam du fi jóg mukk waaw bi ci des moo di jihaad moo fi samp l'islam alal moo fi samp l'islam joxe sa bakkan moo fi am samp l'islam ngir lan pour ñu mën a aar islam ndax yàlla danoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat sa diine jii ku la ko nar a xañ jaay ko sa bakkan rayanteel ak moom buñ la rayee nga dem àjjana boo rayee ka nga rey mu dem sawar kooku kaaraangale ci diine wala xad xamallahu taqu an nufuusa wa akkada tahrimaha wa xirmataha fi kitaabihi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam li yastaqima al mujtama yàlla bàyyi foofa diine ñëw aaral nit bakkanam yàlla dafa aaral nit bakkanam ndaxte nee na araamal naa ku rey bakkan tuur deret araamal naa ko rey bakkan araamal naa ko mi ngi ko wax mu ni wét ci alquranul karim ngir lan
pour jullit yi nekk ci sécurité ndax loolu mooy andi sécurité ci diin ci penc al amnu moo tax mu ni kon képp koo xamante ni nii bokkaale na ak yàlla ki rey nit ak ki bokkaale ak yàlla ñoo bokk même atte sawara rek rey nit laa wax de ku ko def yaag ki bokkaale ak yàlla sawara la xam nga yàlla wax na ci alquran ni inna allaha laa yaghfiru an yushraka bihi ñi bokkaale yàlla ba dee ca yàlla nee na du ma leen jéggal abadan waaye itamit ki nga xamante ni nii rey na bakkan nit yàlla du ko jéggal sawara la jëm kon yàlla aaral na la sa bakkan moo tax ñu ni wallazina laa yad'uuna maa allahi ilahan axara waaye wala yaqtuluuna nafsa allati harrama allahu illa bil haqq yàlla nee na ñi nga xam ni ñoom laa wóolu bàyyi leen xel nar leen a dugal àjjana ëllëg mooy ki bokkaalewul ak yàlla waaye itamit ki nga xam ni rëyul bakkan waaye ku rëyul bakkan ak bokk mën ngaa bañ a bokkaal ak yàlla ca rey bakkan ca yàlla nee na bakkan kenn du ko tuur waaw ndax xam nga ne li xew barki démb rek yóbbu ab xale ci tabax yu àggul dem bëgg a dagg loxo ba yóbbu ba noppi faf paaka teg ci putam ba mi ngi hôpitalu Thiès bii ca xoolal ni mu nu jigee kooka région Thiès la dëkk comme nun kon kooka defkatu ñaawteef booba jigéen na nun kooka ba muy rey bakkan ba lan la teg bëtam ba ni damay rendi xale bu xamul dara bu amagul bàkkaar damay dagg ab cëram yóbbu ah ca mag ñi fii daanoon wax ni looy dégg rek ca nga looy dégg rek ca nga boo xéwal goo mës a dégg ci ndakaaru mi ngi fii léegi bu jëkkaan bi ndaa ndakaaru yi di ubbi seen robinet di ci root booba ñu ngi fii ci teen penc ak teen ak mbugu jee ak teen kàdd sunu yaay yi di root di andi waaye tey anamu ndakaaru am nañu quartier yoo xam ne sax ñoo leen ëpp pression wu ndox kon looy dégg ca nga courant nag noonu tey jii nag li xew mooy wàllu pharmacie boo xam dana naan kat boo andee loxom nit boo andee baaraamum nit boo tuuree deret nit andi xol ba mbaa reso ma defal la ci nangam loo xam boo ko sangoo dootoo jég tàggoog alal mukk nga teg bët sa alal joojee tax nga ni damay tuur bakkan ca la aar bakkan yàlla ni yow mi nga xam ni bokkaale woog yàlla ca rëyoo bakkan bi nga xamante ni bakka dëgg ko reylu ca mooy dafa def lu tax islaam reylu ko yàlla nee na boobaa day nee na sawara rek nga jëm nun ko noo ko waxee mu ne qul taalaw atlu ma harama allahu alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin nahnu narsuqukum wa iyahum wala taqrabu alfawahisha ma dahara minha wa ma batana wala taqtulu nafsa allati harama allahu illa bilhaq dalikum wassaakum bihi laallakum taaqiluun yonent bi nii yéen nit ñi yàlla ni yonent bi neel gaa yi ñëw nan ñëw ñoom ñëpp daje benn place ma wax leen li yàlla araamal dëgg nag nan ñëw taalaw kaay leen atlu aleykum ma jàngal leen maa harama allahu aleykum ci yàlla araamal ci yéen ñu ni ko ban la mu ni allah tushriku bihi shay'an bu njëkk bi mooy bu leen bokkaale ak yàlla mukk bu leen bokkaale ak yàlla bul ni damay jaamu leneen bàyyi yàlla bul ni damay gëm leneen bàyyi yàlla bul ni damay feesal sama xol leneen lu dul yàlla ñu ni ko ak ban mu ni wabil waalidayni ihsaanan dee leen def lu rafet seen digganteeg seen waajur yi dee leen rafetal seen digganteeg seen ñaari waajur parce que nag gannaaw yàlla waajur am na ñoo xam ne gëm nañu sëriñ ba ni sëriñ baa ma gënal saa baay moo ma gënal saa ndey kooku teguwul ci yoon ndaxte yàlla ba mu la sàkkee mi ngi la jaarele ci ndey ak baay ci sëriñ yëgul tinul kon nag gannaaw yàlla ñaari way jur nga rafetal jëm ci ñoom ñu ne ko ak ban mu ni bu leen rey seen doom yi ngir ragalum ñàkk ndax kat bu ma amee juróomi doom juróom benni doom juróom ñaari doom nu ma leen di dundalee ëllëg nga ni naa def lu ñuy tudde planning familial wala nag naa def arrestation de naissance naa def nangam ak nangam fexe ba dëpp sama juróom doom am naa benn doom bu góor am naa benn doom bu jigéen et bien que doy na parce que ñaar ñii mën naa maa résoudre seen situation te yow booba sa papa
ñaata sarak la booleel ñaata ci say mag la booleel dundal leen ca yaa ëpp daale sa papa ay situation yàlla ni kon bu leen rey seen doom yooyu ngir ragalum ñàkk yàlla nee na parce que yow mii nga xamante ni yaa yor sa responsabilité maa lay dundal sa doom ji nar a màgg tamit maa ko war a dundal narsuqukum yéen bàyyi wa iyaahum ak ñoom doom yi ñu ne ko ak ban mu ni wala taqrabul fawaxisha bu leen jigee ñaaw téef yi maa zahara minha wa ma batana ñaaw téef bu feeñ ak bu nëbbu xam nga ki def ak njubadi ci suuf di ko nëbbu bis dina ñëw mu ni fàng kon nee na bul def ak njubadi mukk bu nëbbu ak bu feeñ te itam bul def lu nga xam ni nee nga lii ñaaw téef la bu nga xam ni dama koy publier comme li xew léegi ci jamono bi ci internet bi xew léegi ci jamono bi ci Facebook bi xew léegi ci jamono bi ci Instagram xew léegi ci jamono bi ci TikTok ay gone yu nga xam ni gone yu ndaw la amaguñu 20 ans ñuy filmer seen bopp di def na leen seen nday jure góor ak jigéen di sëy film porno ñu filmer leen ca danoo jógee seeni école kat yor seeni saak jàngi ba ñëw jàdd fa nu nekk filmer fa seen bopp loolu tas ci internet bi kon ñaaw téef bu feeña ngo waaye bu nëbbu beet te mooy yaa ngi njaaloog ku nga xam ne du mayu ñu la ko sariya nga nëbbutu di sëy ak moom kon nag ñaaw téef bu feeñ bu nëbboo ngo nee na nag yàlla nee na xaraamal naa yi yëpp bi feeñ ak bi nëbbu yëpp mu ni tamit bi ci des moo di wala taqtulu nafsa lati xarama allahu illa bil xaq bu leen bi ci des mooy bu leen rey bakkan bu yàlla araamal yàlla nag ni yonent bi nee na lii ma leen wax ca mooy ngeen bañ a bokkaale ak yàlla tey refaltal dem seen bakkan seen njaboot yi seeni waajur ca bañ a rey bakkan boo xamante ni seen doom yi ngir yàllaa ko ragal ko ñàkk ak di bandi njaaloo bu feeñ ak bu nëbbu ca bañ a rey bakkan yii juróom daal ku koy def tabaarakallahu yàlla nee na bu boobaa amuloo sax am xel juróom la yu nga xam ni yàlla nee na ku ko def rek amoom xel bokkaale ak yàlla aw xeer nga ni mooy sama yàlla wala nit ñi yow nga ni mooy sama yàlla wala jant nga ni mooy sama yàlla nga ni weer mooy sama yàlla foofu xel nekku fa di bi ci des sa wayjur nga ni sama xarit bii naa ko jox secret bu ma dul jox sama wayjur sama jabar ji moo ma gënal sama ndey ji kooku xel nekkatu fa xarit boo mën di am conseil boo mën di am soppi boo mën di am sa bàyyee ko gën ci yow jabar joo mën di am ak lu jabar jam rafet ak lu mu taaru ak loo ko bëgg sa ndey ko gën ci yow mbaa boo ko defee gënal sa ndey sa jabar gënal la sa ndey wala boog sa xarit wala mbokk wala kaneen gënal la sa wayjur wu góor xel nekkatu fa mu ni nag bi ci desit mooy boo nee sama doom ji naa ko rey ndax su ma ko reyul boo watuwul bu amee ay doom bu nu màggee du ma leen dundal yow gëmatoo yàlla xel nekkatu fa bi ci desit mooy bu fekkente ni nii tabaarakallahu yaa ngi def ci jigéen loo nga xam ni bëggoo ko def sa jigéen bëggoo koo def sa jabar bëggoo koo def sa ndey bëggoo koo def sa bàjjan te mooy njaaloo comme ni rab yi di def rab yi moom kuuy mu neex wala béy wu mu neex sëy ak ndeyam bu ko neexee sëy ak rakkam bu ko neexee sëy ak doomam parce que amuñu xel mais yow mi am xel di def loolu fan la loolu tegu bi ci des mu ni kon bakkan bi nga xamante ni nii moom la yàlla xaraamal bindoo ba ko yàlla bind yëgoo intérêt boo ci sëf ci ni damay rey bakkan booba intérêt booba jëru ko kon ba ngay rey bakkan booba xel nekkatu fa moo tax yàlla ni daalikum wasaakum bihi lii laa leen dénk ni bañ ngeen bañ koo def ba abadal abidin bu leen ko alal jaral bu leen ko bànneex jaral bu leen ko situation jaral bu leen ko lan jaral laallakum taaqiluun ndax damaa bëgg am xel neefi bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni ijtanibu sab'a al-mubiqaat ashirka billah wa sihra wa qatla nafs allati harrama allahu illa bil haqq na ngeen fexe ba bu leen bokkaaleeg yàlla na ngeen fexe ba bu leen dugg ci ak njibar na ngeen fexe ba bu leen rey bakkan bu yàlla araama lulul ci dëgg mooy asab'ul mubiqaat yonent bi daana wax ni laa yazaalu almuminu fi fushatin min diinihi maa lam yasbu daman xaraaman ab julit du jóg ci péex ci xelam
ak ci xolam ak ci diinam feek tuurul deret boo xasee tuur deret nag am nga loolu déranger ba faw yonent yàlla Muusa ab yonentu la rey na nit ci bakkan ca teyu ko waaye dugal na ko tiitaange gu nga xam ne tax na ko mu gàddaay jóge Misra dem Madyan ah wala ma warada ma a Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun wa wajada min duunihim imra'atayni tazuddaan qaala maa xatbukuma qaala laa nasqi hatta yusdira ri'aa wa abuna shaykhun kabir fa saqaa lahumaa summa tawallaa ila dhill fa qaala rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir yonent yàlla Muusa ba mu demee Madyan ak tiitaange googa ndax dafa rey dakkan fu nekk bu tiit fa di dox ba yonent yàlla Muusa boo ko gisee ni mu jante la woon ak ni mu amee woon doole ak ni mu amee woon rigueur mujj na buy jóg dañ koy jox loxoom ndax mu jóg taxaw ndax ñàkk doole ak ñàkk kattan mboolem lu mu lekkan ci kër Firawna seey na ba jeex tàkk mu dem ba ne yàlla nag mboolem xiwal gu ma aman jeex na tàkk fi mu ne témba nii ah benn doom ci doomi Shuayb bi yam nga xamante moom la doon nàmpa ñoom la doon rootal kay ñi ko sama papa moo lay woo nee nag damaa bëgg comme na da nga noo wëggal suñuy nag nga ñëw mu fay la mu toog kër Shuayb bu fukki at wala juróom-ñeenti at ba xelam dalaat yàlla jox ko nubbuwa ba mu ko joxee nubbuwaat saa bu ko yonent yàlla wax yoo ba pare yàlla wax ni yonent yàlla Muusa ñeenti téeméer nag lu topp waaye da ko naan waqatalta nafsan yaa Muusa bul fàtte ni nga rey nga bakkan attention li ngay baax bul fàtte ni rey nga bakkan moo tax yonent yàlla Muusa jotul ashafaatul usma du rammu ëllëg ndax bakkan ba mu tuur rek te bakkan bu yéefarkat la tuur doomi Firawna rey na bakkan kooku garaawul ca kat kisti ba la rey parce que kii moom nit la ku nga xam ne daal ab taxankat la woon boulangerie bi la yoroon moom la géré woon yonent yàlla Muusa ba max na ko mu daanu waaye bakkan booba comme yonent yàlla Muusa du bindu ko rek yàlla ne ko bul fàtte nga tuur nga bakkan de wa xatalta nafsan yaa Muusa bul fàtte nga rey nga nit de moo tax ëllëg bu xeet yi demee ci yonent yàlla Muusa ni ko wàllu nu parce que yaay kalimullah mu ni waxtatul nafsan damaa rey nit moo tax te xamaguma fu yàlla mujj ak man ci loolu bokk yi wa min ajli zalika jaala allahu fi lqitli almutaamid uqubatin xalisa wa qisaasan saabitan rey nit ay mbugal yu bari mi ngi ci ay sanction yu bari ñun ko wax nu ko yàlla mu ni wa man yaqatul muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannam benn xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu ala azaban alisan yàlla nee na boo reyee bakkan dinaa la sanctionné ñeenti sanction yoo nga xam ne benn bu ci nekk doy na bu njëkk bi mooy danaa la fayee sawaraw jahannam ñaan ci yàlla musa te nee na sawaraw jahannam garda vie la bu nga xam ni bu la fa yàlla xasee dugal nee na sayee jahim ñeenti xeeti jahannam ñoo juróom-ñaari xeeti sawara ñoo am waaye jahannam moo gën a yées ci xeeti sawara yépp moo gën a yées yàlla nag nee na boo fa saxee boo fa nekkee fa ngay sax ba faaw ca am nga merum yàlla ca yàlla dana rëbb ca itam tabarakallahu fa ngay sax ba faaw ñu ni xoolal ñeenti yooyu jazaun marfuun la naarun la wa gadabun la wa laanatun la wa azabun azim ñeenti yépp a ngi ci rey nit ñeenti yépp a ngi ci ak noo ko reyee nag moo xam rey ci xalima la moo xam rey ci jaasi la moo xam rey ci paaka la moo xam rey ci lëwërweer la moo xam rey ci njabar la ak noo ko mën a defe sawara rek ak merum yàlla teg ca ak rëbbum yàlla teg ca ak mbugal mu rëy mbugalum yàlla mu rëy nag xamoo fu muy mujj bokk yi kon law anna ahla samawati wal ardi lastaraku fi damin muminin la akabahum llahu fi nnar ya ayuha allazina amanu kutiba alaykum alqisas wa katabna alayhim fiha ana nafsa binnafs wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal uzna bil uzn wal juruh xisaas yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waa asamaan ak suuf yépp buñ dajaloo wan bokk rey benn bakkan bu yàlla layoog ñoom ci benn bakkan boobu yàlla dina leen tàbbal sawara ñoom ñëpp masamaa kenn ku rey waa asamaan ak waa suuf yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ dajaloo wan rey benn bakkan yàlla layoog ñoom ca benn bakkan booba yàlla dana leen tàbbal sawara banu Israil nag la ca xewoon mooy an nafsu bi nafs ku rey nit na rey
looloy sécurité bi. ku rey nit nañ la rey. wal ayna bil ayn boo fëqee bëtum nit nan tuur sa bët. wal usna bil usni boo njoofee noppam nit nan njoof sam nopp. wal juruha qisaas nee na bu fekkente ni nii da ngaa dagg da ngaa jam nit nan natt jam ba na mu toll ci profondeur natt ko na mu toll ci yaatuwaay jam la ko. jàmm am. walakum fil qisaas xayaat yaa ulil albaab. alquran nee na bu ngeen den def loolu nee na kon di ngeen tëdd nelaw de. kon di ngeen tëdd nelaw de. yàlla bàyyi foofu nag diine bàyyi foofu bakkan ñëw nag ci aar alal. ndax nee na wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil wa tudlu biha ila al xukaam li taakulu fariqan min amwaali nnaas bil ismi wa antum taalamuuna waay. bu leen lekk alal ci dudul lekk alal nit ci dudul teeyug bakkan. lekk alal nit ci neen ci ay nax ci ay njublang ci ay plan ba jël alal nit lekk ko ba noppi nag yaa ko ëppi moyen nga dem ak moom tribunal jël ko avocat bu nga xam ne moo gën a compétence sa avocat ba wax ba jox la dëgg moom mu dem ak sa alal. yàlla nee na boo ko defee day bul xam fa nga mujj. boo boobaa day bakkaar gànnaayoo nga ko bu rëy ca fekk na xamoo ni yaa ngeeg bakkaar dawal ci say oto nag noos ci tag ci say jeeg nag wut ci say kër waaye yàlla nee na maa ngi lay xaar. kon alal yàlla da koo aar. mu ni kon ku sàcc nan dagg sa loxo. xatal kooku aar alal la bëgg alal nit ñoŋ tax mu ni ku sàcc nan dagg sa loxo. li jaadu woon mooy tey jii bitigu Mansour bële nee mu ubbi koo nee mu wàcc crédit rek dem tëddi bañ a korosé bañ a def neen bu subaa bu xëyaatee xool koofaram dara du ca manqué xool bu marchandise am dara du ca manqué ndax lan am na sécurité ci dëkk bi ba kenn du sàcc alali kenn. ndax gis nañ ni ku nga xam ni sàcc na lu tolloog ñeenti dërëm ñu dagg loxo te yonent bi loolu la daan wax. yonent bi ni wallazi nafsa muhammadin bi yadihi law saraqat fatimatu binti rasul la qataatu yadaha. yonent bi nee na maa ngi giñ di waat ci jëmm ji nga xam ne bakkanu muhammad ci loxoom la nekk muy suñu borom tabaraka wa taala. maa ngi giñ ci jëmm jooju ni Fatima sama doom ji nga xam ne moom laa gën a bëgg sama doom yi bu sàccan ma dog loxoom. ngir yàlla ak islam am sécurité aar alalu doomu aadama moo tax yàlla ni wa saariqatu faqta'u aydiyahuma. sàcc bu góor ak bu jigéen ku ci sàcc nañ dagg sa loxo. nakaalan bi maa kasaba boo demee ci fatxu rabbaani yi xeetu ba ñuy daggee loxoom ma nga ca. boo demee ci risalatu ibnu abi zeyd al xayrawaani yi xeet ba nañ koy nan ñuy daggee loxoom ma nga ca. boo demee ci fiqhul waadix nan ñuy daggee loxoom ma nga ca. faqta'u yàlla wax nan dagg aydiyahuma seen loxo yi. nakaalan muy sanction minallahi gu bàyyi ko ci yàlla. wallahu azizun hakim. yàlla nee na xarañ naa de parce que kun dagg sa loxo boo amee jom doo dellu si. boo dellu si waatee yàlla nee na nan dagg sa tànk càmmoñ nga dellu si waat nan daggaat sa loxo càmmoñ nga dellu si waat ñu daggaat sa tànkum di yor xanaa doo yor ñaari kuuñ yu loxo ak ñaari kuuñ yu tànk di sàcci waat. amatoo moyen di raamaanu di sàcc fu su ko mos a gis di raam di sàcc wala nga nekk ci fauteuil roulant di sàcc mukk. mu ni kon mbokk yi bu mujj bi mooy fi ñuy jeexale mooy ñu fexe ba nañu ñoŋal deru doomu aadama. bu nu aaree bakkan fexe ba aar alal waaye fexe ba aar li nga xamante ni tabaarakallaahu mooy njaboot bañ a bokkaale ak yàlla bi ci desit moo nañu aar der yi. booboy bi jeexal de deru doomu aadama xëtkul araat. mu ni wa dalika bi rajmihi bil xijaarati hatta yamuuta ida kaana muxsinan sawain kaana rajulan am imraa. mu ni bu fekkente ni nii da ngay def lu bon ci njaaloo wala nga jiiñ ko doomu aadama bu njaaloowul nga ni njaaloo na da nga yàq derub jàmbur nañ la duma. bu fekkee ku am soxla nga njaaloo ñu jiiñ la ko ni njaaloo nga wala nga saxal ni man maa njaaloo kenn gisuma waaye man maa njaaloo bu boobaa nañ la duma. bu fekkee da nga aman soxna di njaaloo nañ la rey. niñ lay reyee mooy nañ dugal kàmb nañ la gasal kàmb ba sa nopp di feeñ ñi tàbbala ca kàmb ga
ay ponkal di la fa joori xeer ngay yuuxu ba déggatuñu ngay yuuxu buñ dikkee fekkaat la ngay noyyi ñu commencé menkes la xeere ba mu fees ñu suul la foofa dem seen yoon bu fekkente ni nag amuloo soxna di njaaloo dañ la dóor téeméeri yar waaye nag buñ la ko jiiñee ci defoo ko kala ko jiiñ nañ ko dóor 80 coups nañ la dóor juróom-ñett fukki yar loolay atte ba pour wax la ni derub doomu aadama dañ koy ñoŋal te ni nga xamante ni noonu lañu témoigné ni noonu la njaaloo lu demee te mooy boo koy jiiñ na la ñeenti nit ñëw seede ni man maa gis sakkara bi di dugg ca pay ma kii ni man maa ko gis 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 ba muy ñeenti nit ñooñu nag bu boobaa buñ ko waatee ni gis nañ ko ci njaaloo nañ ko sanctionné noonu bu fekkente ni ñett doo nga ko gis mbaa ñaar nag ñaar ña nga xamante ni ñoo ko waxal kooka nañ duma ñaar ñooñu juróom-ñett fukki yat fajliduhum 80 jalda wala taqus bihima rafa loolu la alquran wax kon derub doomu aadama dañ koy ñoŋal tey jii diggante Sonko ak Adji Sarr suñ ko doon atte dañ naan nañu duma ñi nga xamante ni nii ñoo jiiñal Sonko njaaloo gi parce que gisuñu ko amuñu ñeent ñu ko témoin amuñu ko bu doon l'islam ba tey projet bi jeex na bu yàgg parce que nag xaddul xasfu lañ leen war a duuma danoo war a def ci ñoom xadd kon tabaarakallah bi ci des mooy bi ko gën a yées ca mooy ñi nga xam ni ñoo ëpp alal fi na ci àdduna bi ñoo gën a rafet ay kër léegi ci àdduna bi ñoo gën a rafet ay oto ci àdduna bi boo ko defee ren déwén mboolem koo maaseel ay at yaa koy ëpp lépp ca mooy nga nangoo nekk góor jigéen allah waatiya yàlla nañ ci yàlla musal ca mooy man wujit yonent bi lam ci waxoon ne man wajadtumuuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulu lfaaila wal mafuula bi xanaa ñi jàng garaamel xam nañu faail ak mafuul te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu ngeen gisee nit di def jëfi lóot te mooy góor di sëy ak góor ni moom wala jigéen di sëy ak jigéen ñi moom ka koy def ak kañ koy def rey leen foofa waa jëfi waa lóot yonent bi doon na dem voyage jaar ci sa doom te dëkk bi yonent yàlla lóot ba mu àggee rek la fab kaalaam dar kii ba kanam la kaayoo ko ni gaa yi ñoo ngi jub dëkk bu bon ñu ne ko mu ni tund wee ngeen ni seen ñu ne mu ni fa la waa kër lóot yi dëkkoon bu ko fa kenn wax bu leen wax tëj leen seeni gémmañ damaa xam ne nit mënta bañ a nooyi waaye kon seen nooyi sax da ngeen koy aj waaye na ngeen fexe ba bu leen fi damu bant na ngeen fexe ba bu leen fi for aw xeer na ngeen fexe ba bu leen fi guuxum ndox nan leen cell ba génn dëkk bi ñu doo ko dem ndax dëkk bu danger ngi nii saxaaba yépp dégloo ko noonu ci yonent yàlla Seydina Muhammad ñu ne cell tëj seen gémmañ kenn ku ci nekk ñuy koppati kenn sëggul kenn forul kenn waxul kenn sëqatul ba dox lu toll ci 45 minutes yonent bi ni voilà génnoon tund woowu nañ continué waat suñu programme nga xam ni kon dëkk booba lan nekke woon réew mu nga xamante ne am na ay benet yu am fitu def loola ca biir réew ma fu nu jëm bokk yi kon yàlla dafa wax ni wallazina yarmuuna almuhsanaati summa lam yatu bi arbaati shuhadaa fajliduhum 80 jalda kon tabaarakallahu bokk yi nan fexe ba aar suñuy der fexe ba bañ a yàqante ci jikko fexe ba bañ a yàqante ci melokaan fexe ba bañ a tabaarakallahu sabootente ndax nag nit day fexe ba fonk doomu aadama ni moom bul xeeb sa mbokkum julit bul xeeb ab gone bul xeeb mag bul xeeb góor bul xeeb jigéen ndax loolu lañ yàlla wax wala tanaabasu bil alqaab bi'sa ismul xusuuqi ba'da al iman mu ne yaa ayyuha llazina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaan min nisaain asa an yakunna xayran minhunna bu leen di sabootente bu leen di xeebante bu leen di tabaarakallahu wutante ay parti ci seen biir bu leen koy def parce que nee na loolu
mën naa am yow maa bokk ci parti sàngam ña nga ni bokkoog ñoom ñoo la gën sax soo demee te ngay xeeb soo demee moo la gën bari na waat nag ku xeeb nit buñ la noon bu subaa jàmm nga mel ni moom doo nelaw ndax bëgg a mel ni moom bari waat nag ku bañ nit buñ la noon suba nga mel ni moom doo nelaw ndax bu subaa jàmm nga bëgg a mel ni moom kon xeebeel ga fu mu tegu mbañeel ga fu mu tegu ci kañaan rek la tegu te nit du añaan kenn ku ci nekk li ko yàlla sédde yéene ko jox ko cër bi ko yàlla jox ko moo ko moom laa yasxar qawmin min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisa asa an yakunna xayrun minhunna bokk yi kon ñi ngi yamale foofu kàddu yi ñu sant yàlla nag tabaarakallah te jaamu yàlla mi nga xam ni moo nu jox xéewalu lislaam gi surtout nag tabaarakallahu nun waa Kër Màlle ndax dëkk boo nga xam ni waxuma la def lu bon waaye mag ñi neenu cigarette sax bu fi duggee waa ñu ni gan ñëw na fi waaye boobu dëkk yàlla ñoŋal na ko ca ba nëgë ni itamit nag tabaarakallahu boo fi doon lim ñuy tox cigarette ci biir Kër Màlle matagunu fukki nit loolu sant yàlla la te ñooña sax mën naa am xaw a réer tuutee leen ko yóbbee rek waaye ñu ngi ciy jóg léegi du jëm kër looloo jëmul kër léegi ñu bak déggaguñu fi ku ñu fi convoqué ci càcc déggaguñu fi ku ñu fi rey tabaarakallahu ci ngir yàlla ji demee noonu kon nag dëkk bi nañ ko sant yàlla xam ni madinatun la mahrusa yàlla na ko yàlla gën a ñoŋal mbooleem ku fi yeewoo yàlla na yàlla sutural la yàlla na yàlla aar la ci biir yàlla na yàlla aar la ci biti mu ñu ngi sant yàlla tabaarakallahu ci programme bii nga xam ne moo fi am fan yi yëpp ca mooy jumaa yi ñu ko soppee gis nga tabaarakallahu tey bariwaat na ku daan nekk ca naaj wa tey nekkoo ciw naaj loolu xéewalug yàlla gu nu yàlla defal la nañ ko ci sant bu baax te ñaan yàlla mu yokkuwaat yàlla na gën a yokku tabaarakallahu kii def lii tabaarakallahu bu dee doomu dëkk bi la bu dul doomu dëkk bi la yàlla na ko yàlla defal ndam waaye nag yàlla na am junni yu mel ni moom mane ni moom di yewoo Kër Màlle yàlla na ko yàlla def ndax ka kii junni moroomam bu amoon di dëkk bi tamit dëkk bi day gën a baax dëkk bi day gën a baax xéwal gay gën a yaatu ca mi ngi ñëw wallahi mi ngi ñëw léegi yàlla ubbi xéwal yépp xam nga lu ci desa nan raxas xol yi rek bu ñu wax ni kii bokkuma ak moom tariixa naa ko defum noonu bokkuma ak moom daayira naa ko defum noonu bokkuma ak moom famille naa ko defum noonu nangam ponkal googu yàlla nee na loolu doxul parce que am na ku nga xam ni bu xëyee lekk naan ba màndi ci naan sombeem bu xëyee dox ni yow wax ni yow mënoo ko ni yii maa la yilife lii kon dignité rek am solo mbaax rek moo am solo tabaarakallaa goney dëkk bi nag génn nañu ci dëkk bi jàpp ci am na ñu ci am ay blessures yu métti sax ngir yàlla ak njàmbaar ak yéene jumaa ji baax kon kooka xam ñooña xam nga ni seeni xol rafet na te itam am nañu yéene yi rafet ci dëkk bi kenn tangam luwul kenn ci liggéey bi nag kon yàlla na yàlla gën leen a kartanal yàlla na yàlla doon leen jàmm dolli leen sutura dolli leen teraangay àdduna ak alaaxira ndax itam yàlla dafa wax ni wa jaahidu anfusakum ala dalika wa abuduhu wa tawakkalu alayhi waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu nañ fexe ba am sunu njàmbaar jaamu yàlla ca doyloo yàlla ca jàppandoo ci buumu yàlla gi ñun ñëpp nanu jaamu yàlla ca doyloo yàlla ca jàpp ci buumu yàlla gi ñun ñëpp nekk benn nanu jaamu yàlla ca doyloo yàlla ca jàpp ci buumu yàlla gi ñun ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أصلح ولاة أمورنا وأصلح رعيتنا ووفقنا لما تحب وترضى إنك جواد كريم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokk yu baax yi safoo di seetaan seen chaîne Le Message TV tey ñoo ngi ci bisu Korité muy bis bu màgg bis bu am solo ñu dundal ko fii ci Kër Màlle Ndiaye di dëkku leer di dëkku xam-xam tey nag ginnaaw bi nga xamee ni jóge nañ ci biir jumaay ji tabarkalla àndoon ak suñu imam ratib muy imam Moussa Fall
mu def benn xutba bu am solo vraiment soññuwaat nit ñi jàjjiwaat leen orienté waat leen gën leen a fàttali tamit ñu gën a xam seen bopp kon xam naa imam ngeen gis ñu taxaw ni ak moom ñu bëgg ko dalal rek quelques minutes ci chaîne Le Message TV imam maa ngi lay dalal ci seen chaîne Le Message TV. Cheikh Mouhamed Moustapha ñu ngi lay dalal di la delloo nuyoo di ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala yàlla boole nu yiw wi tabarakallahu nangul nu li nga xamante mooy jaamu yàlla gi ñu doon def léegi bismillah. amin yal na yàlla nangul ñu ko imam jóge nañu ci koor gi tey ñoo ngi wax bisub korité tabarkalla nga dugg def benn discours bu am solo gis ndeysaan doomu Kër Mallé yi ñëpp di la safoo nekk ci sa ginnaaw bisub tey bi lan nga ci yëg en tant que imam. yëg-yëg gi mooy liñ doon wax ci inshiraahu sadr ak ci yàlla jox ko Seydina Muhammad moom laa yëg nag tey ci doomi Kër Mallé yëpp ndax xam naa ni Kër Mallé dëkku diine la ni nga ko waxee dëkku leer la waaye itamit ñi nga xamante ni ñooy njaboot gi tamit ñi ngi dundal loolu rawatina nag projet bii nga xamante ni nii moo nekk ci jumaa yi ñu koy defar yëg naa ci nii dëkk bi ñëpp kontaan ñëpp a bég ñëpp amaat beneen yëg-yëg ñëpp amaat beneen péex ñëpp amaat beneen yéene ci dëkk bi ngir yàlla ak tabarakallahu lii nga xamante ni moom lañ fi programmé ci defaraat jumaa ji tabarakallahu ak itam njabootu dëkk bi tabarakallahu nekkaat benn amaat beneen yéene ci seen biir ngir defaraat Kër Mallé loolu rek yëg-yëg boobu laa xam ne mi ngi ci doomu aadama yëpp kenn ku ci nekk di béggee sa morom di béggee ci dëkk bi di bégg tabarakallahu ci programme bu dëkk bi. jërëjëf imam waaye bala ñoo jeexal bu ñu seetloo dañuy gis ni li ñuy tuddee korité am na lu mu symboliser ci li nga xamante ni mooy dundu julit bi rawatina ci géewu islam ndax loolu mën nga ñu ci baaxee ay quelques kàddu. tabarakallahu korité li mu symboliser rek mooy jaamu yàlla gu jeex yàlla may nu occasion ñu koy féete ndax itam niñ ko waxee ci xutba bi léegi yow mu ziina la bu nga xam ni yàllaa ko jeexale bis bi li mu symboliser nag mooy waxdatul muslimin ndax itam bari na koo fi gis tey ci dëkk bi nekku fi woon waaye tamit ñoom ñëpp ñëw nañu toog ngir yàlla fekk si korite gi bokk benn juma bokk benn imam bokk benn jubluwaay ñun ñëpp ñuy doomi dëkk bi julleendoo génnandoo loolu li muy signifié mooy l'islam nañu nekk benn nañu wane kartanug l'islam nañu wane dooley l'islam nañu wane ndamul l'islam bokk na ci li ko doon wane ñu ni kuy ñëw di julli si booy dellu da nga jaarewaat weneen yoon pour nga gën a tas l'islam gën a siiwal l'islam gën a wane dooley l'islam. jërëjëf imam xam naa mbooloo maa ngi lay xaar sama kàddu gu mujj rek min nañu bu ñu jullee ba génn ñuy gis nit ñi di baalonte àq ku ne naan sa morom ma profitoo sax baalu la àq bu baax baal naa la yàlla nañu yàlla boole jéggal gis nañu bu ñu jullee ba génn ñuy gis nit ñi di baalonte àq boobu nit ñi di baalonte àq ba ci lu demee ni korite gi ndax mën nañu xam lu koy waral. isaabatul xawaajis parce que kenn ku ci nekk war nga bis bii nga occasionné wu ci dig woo aman sa digganteeg sa mbokkum julit dig woowu nga dindi ko seeyal ko ba sa mbokkum julit mii nga amanu dig ak moom léegi nga balu ko àq waaye na nga occasionné wu ca loola ca biir balu ko àq googa fexe ba loo ko jàppalan mu dañ ci sa xol tabarakallahu loo nga xamante ni moo aman sa digganteeg moom ba daawoo dem fa moom ba daawoo yëg bokkan moom aw yiw nga fexe ba loola dañ sa digganteeg moom kon nag dig yi dafa war a dañ noonoo gi dafa war a dañ wuute gi dafa war a dañ tabarakallahu réeroo gi dafa war a dañ loolu lay symboliser tabarakallahu balonte ak googu. jërëjëf ko yàlla nangul suñu borom tabaraka taala. jërëjëf imam Le Message TV moo ngi lay jaajëfal bu baax. Le Message TV yàlla na yàlla yokk ay ndamam yàlla na yàlla yokk ay yéeneem yàlla na yàlla yokk ay xéewalam yàlla na yàlla yokk jàmmam tabarakallahu mboolem lu mu yéene ak fu mu bëgg a àgg yàlla na ko fa yàlla àggale bi xurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala jërëjëf kan ba tey ñoon topp ñu ci chaîne Le Message TV maa ngi ànd ak imam Cheikh tabarkalla ak daram ju yanji ji nga xam ni su paree moom xam naa dama koy summi imam maa ngi lay baalu ak macha allah yaa ko moom macha allah yaa ko moom sa papa daan noddu fii yàlla yàlla yokk leeram yokk leeram ak ñi ma àndalan barke yonent bi imam Moussa moom mu ngi jóge macha allah yàlla na ko fi yàlla déggal yàlla yàlla yokk suturaam ak yeneen imam yi mu ko bokkal barke yonent bi dëkk bi macha allah day dëkk boo xam ne nii li imam wax léegi la ñuy waxaat rek
yàllaa ngi fi saxal sutura ba nëgë ni sutura soosu nag yàlla na yokk fii ci penc mii mos naa fekk sama maam Bakary ay naar andi fi ay carte mariage mu jël ko jënd tapatu pétrole ak almet sànni ko ci sotti ci pétrole bi taal ko sànni ci almet ja ni leen bu leen fi andeeti lii dëkk bi kenn du fi jaay cigarette kenn du fi tëgg tama macha allah suñu ndaw lii fi suñu ndaw ñii fi nekk nag yàlla na yàlla déggal ñu leen ndax àndandoo ga mag ña àndan ba nëgë ni ñu ngi koy ànd kon yàlla na yàlla yokk seen sutura yàlla na yàlla yokk wér lu ñu jublu ci xéewal yàlla na yàlla defal leen ko barke yonent bi macha allah yàlla na fi yàlla saxal sutura. amin jërëjëf imam Cheikh loolu am na solo ba tey ngeen topp ñu ci la message TV ma dalal tey professeur Sambou mais nag moom bëggoon naa mu defal ma ay quelques kaddu rek ci français waa tënkal ñu naka la gisee bisu tey bi rawatina muy bisu Korité fii ci Kër Mallé monsieur Sambou maa ngi lay dalal ci chaîne le message TV. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu waa dëkk bi yëpp. di ñaan yàlla ba nungul suñu koor lépp luñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nungu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di balu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal liggéey bi ñu engagé yàlla may ñu kartan guñ ko yegale ci jàmm képp ku ci dugal sa loxo rek yal na la yàlla fay ndax dañu ni tabaxal nit jàkka mooy tabaxal yàlla néeg te ku tabaxal yàlla néeg yàlla tabaxal la néeg ci aljana kon yàlla nañ ko yàlla defal. jërëjëf monsieur Samb ndax mën nañu am ay quelques kaddu ci en français. waaw aujourd'hui on est très content parce que c'est un jour spécial dans notre religion. En même temps, rien que le fait de retrouver tous les habitants de Kër Mallé, ça c'est un plaisir. C'est un plaisir partagé. C'est un plaisir aussi parce que la paix qui règne à Kër Mallé, l'entente, la coordination, vraiment, tout le monde est content. Nous sommes contents parce qu'on a engagé des travaux de rénovation de la grande mosquée de Kër Mallé. Ce n'est pas encore terminé, mais la grande partie a été faite. Donc on prie pour que tout soit achevé, Inch'Allah, avant la fête de la Tabaski, pour nous célébrer. C'est ce que nous avons dit cadeau, mais on profite aussi de l'occasion pour remercier le Message TV. Vraiment, le travail a été parfait. Tout le monde est content. Nous prions pour que la chaîne aille de l'avant. Je vous remercie. Merci monsieur Sambou loolu am na solo yal na yàlla mottali ba tey ñu ànd ak yéen ci chaîne la Message TV kilifa yi waaye baal leen ñu àq waay Habib baal leen ñu àq baal nañ leen yéen ñëpp tey en tant que doomu Kër Mallé ñu nekk fii ci bisu Korité bi ñu leen di jaajëfalaat bu baax naka ngeen dundee bisu Korité bi ak imam xutba gi mu def tey ban yëg-yëg ngeen am ci bis bi. waaw tey de moom am na yëg-yëg bu rëy vraiment. parce que xutba bi moom macha allah ñëpp kontaan nan ñun daal ñu koy ñaanal imam yàlla may ko fanu gudd ko wér ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu am na solo Habib maa ngi lay baalu àq bu baax. waaw di la baalu àq di ñaan yàlla dolli ñu jàmm xutba bi di ñaanal imam wér moom def na ko nam ko daan defe rek wax dëgg yàlla dañ koy sagoo parce que imam bu mel nii ku ko am da nga koy sagoo di ko ñaanal yàlla wér mu yàgg suñu kanam lool din ginni incha allah rabbi amin tey ban yëg-yëg nga am. wax dëgg yàlla kontaan lool mbégte parce que weeru koor moom dafa nekk weer woo xamante ni dafa màgg ca bu la yàlla dimbalee nga fekk ko woor ko chance bu réeree loolu na ko am moom wax dëgg yàlla mbégte mënu koo passé daal waaw. macha allah loolu am na solo la Message TV. waaw di kontaan ci Message TV bi tamit wax dëgg yàlla télé askan wi la mi ngi gindi gaay bu baax a baax. yàlla na yàlla yokk ña fay liggéey wér ak xam-xam bi yokk rajo bi ca kanam at mu jot daal mu gën a développé jërëjëf waay. amin ba tey jaajëf ñoo ngi leen di jaajëfal ba tey ñu continuer ànd ak yéen ci le Message TV ñu nekk ci journée spéciale muy Korité ñu fekk gars yi fii nag ñuy nangu ñaan yàlla na yàlla nangu ñaan yi gars yi baal leen ñu àq waay. bal na leen ak sëñ bi mën naa xam tur bi. Modou Sari la. Modou maa ngi lay dalal ci la Message TV. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax. di sant yàlla ndax bin yàlla maye ñu fekke Korité ci woor ko ci jàmm. Korité ci jàmm.
kon yal nañu yàlla nangul suñuy koor yal nañu yàlla nangul suñuy jaamu yàlla. loolu am na solo ban yëg-yëg nga am ci bisu tey bi. waa alhamdulilah yëg-yëg bu rëy nag laa ci am ndax ni mbooloo mi ñëwee julli si imaam xutbaam bu rëy bi képp ku ne rek yal na yàlla may xolub dégg ak topp loolu daal la ñuy ñaan yàlla. jaajëf ñoo ngi lay jaajëfal bu baax nag ci chaîne la Message TV di la wax yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu bari kon yéen ñi ñu doon suivre ci la Message TV dafa mel ni mbooloo mi ñoo ngi noonu jëm kër imam di ko gunge pour mu àgg këram xam naa kon ñu toppal leen ko ba kere ñuy àgg kër imam. kon nag ni wolof di wax ni bu reer doon doy reeri daaw yi doy imaam nee na daal mi ngi ñaanal ñëpp xam naa li wolof di wax ni ka nga xamul nang koy def nam la defa tax ndax damay faral di wax ni bu doon lu nuy jënd tey imaam ku jógee Ndakaaru ñëw jënd la yóbbu Ndakaar duut nu mën a jot ci yow ndax kat damay wax ni métier imaam bu dee fii nu dëkke dafa métti ndax amul salaire amul retraite waaye nag comme yàlla moo ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin booy liggéeyee yàlla doo retraité yàlla na dee di sa retraite ginnaaw téeméer ak fukk ak ñeent yu commencé ren yàlla mën na ko allahuma boo defit yàlla na ko yàlla nangu yàlla na yàlla may nu koor gi li nu ci jaamu yàlla yàlla na ko yàlla ful li nga xam ne njuumte la te xamuñu ko wala nu xam ko yàlla na ko yàlla soppi mu yiw yàlla defal nu ko nu teewe ko déwén ak jàmm déwén nag yàlla na dàq ren moom neex na waaye dañuy ñaan nag yàlla na ko déwén dàq ndax booy ñaan yàlla li nga bëgg nga koy ñaan ndax li mu yor jaam yi rek a tax damay faral di wax ni ku mel ni Ousmane Sarimé boo ko xëyeen tey ne ko dépense xëy ko suba ne ko dépense dana Moussa daal daa gàtt xel waaye yàlla moom heure boo xëy tàllal ko loxo muy gën di kontaan kon li mu am du jeex te nun rek la ko fi bàyyi leen yàlla nañ koy ñaan mu nuy may liñ koy ñaan ten fekke ko déwén ak jàmm seen Ousmane ñi ngi lay sant te di la nuyu kon imam kaddu gaa ngoog nga defal nu ñaan kàddu yu mbégte rek la kàddu yu mbégte rek la ñi ngi sant waa dëkk bi ñëpp ñi ngi sant waa dëkk bi yëpp noonu nga ko waxee ci dëkk bi nee noonu ñu ko waxee ci dëkk bi ñëpp a bokk yéene ñëpp a bokk yéene te kenn ku ci nekk sa yéene rafet na mën naa ne ren defuñu tafsir ci jumaa ji mën naa ne ren defuñu tafsirul Qur'an ci jumaa ji ay sarax daanu fa fekk waaye nag tabaarakallaahu waa dëkk bi seetaanu nu benn yoon li ñu yor ci suukar ak li ñu andil ci tàndarma ak li ñu andil ci sakaatul fitre muy muurum koor dal na suñu xel bu baax te waa dëkk bi yëpp la nag amul benn buntu kër bu nekk ci dëkk bi ci andiwul suukar fii te kenn du andi benn kilo yam ca da ngay andi ñaari kilo ñetti kilo teg ca tàndarma foofu la yéene mën a yem tabaarakallaahu asakay muuru koor yi li ñu fi andil ci saako mat na 70 kilos loolu tabaarakallaahu dal na xel itamit te loolu li muy wane mbaaxu waa dëkk bi la waaye du sunu njàmbaar xam ngeen ni jumaa ji am na ñu ma fi ëppi tànk fuuf te mooy ñi ñu jàppal ay suñuy tànk imaam Ngañ imaam Bakary Serigne Cheikh Tidiane Ndiaye ñoom ak bilaal yu baax yi nga xam ne duñu xaddi benn yoon sama ndijaay Matar Serigne Gora yàlla na yàlla guddal seen fan yàlla bu nu am menn pak yàlla na nu gunge ba seen téeméeri at topp ndax baax nañ ci jumaa ji lool suñu absence feeñu fi yàlla ak seen taxawaay tax mën naa ni dina am juróomi fan mbaa juróom benni fan mbaa ma tukki sax mbaa ma nekk ci kër gi nekk samay activité duñ ma gis tusbaar duñ ma gis takkusaan duñ ma gis gee
timis daal la ñuy xaw a gis léeg-léeg ñu gis ma rek ak léeg-léeg fajar xam naa da ngaa xaw a ragal koor nag ragal koor ci la moom ragal koor gee tax waaye yàlla dogal na dara manqué wul ci jumaa ji ngir yàlla ak taxawaayu imaam yi kon yàlla guddal seen fan dëkk bi tamit niñ ko waxee ci jumaa ji léegi rek dëkkub leer la dëkku mbaax la doomu dëkk bi awagunu yoonu yàq ko yàlla leen yàlla dimbali ci loolu ñu gën a defar dëkk bi mu gën a jëm kanam ba ni nu jiitoo woon ci 8 villages yi ràññikoo noonu ci tund wi yàlla di nu yokkal ndam loolu waa commission bi jumaa ji Gora Samb moo leen fi nekkal taxawaayam rafet na biñ commencé yor jumaa ji ba na gëne avancement rek lañ ci gis yàlla na yàlla yokkal leen xéewal googu yàlla faj aajo yi yàlla saafara jàngoro yi teggi tiis yi ñu jàng fatiha ñetti salaatul fatiha imam bala ñoo def ñaan benn kàddu rek tey gis nañ ni jóge nañ ci jumaa ji nga def xutba gu am solo tabarkalla bi nga taxawee ci kaw yaa ngi gis ñoo nga xam ni ñoo la mag ci âge ñoo nga xam ni say waajur lañ gis ñoo nga xam ni say jarbaat lañ gis ñoo xam ni say doom lañu tey ñenn ñi nekk say mag ñu boole ko tabarkalla gunge la jóge ci jumaay ji ba agsi fii loolu bala nga ci tënk bu gàtt rek ban yëg-yëg la def ci yow nga soog ñoo defal yëg-yëg bi mooy tabarakallahu mooy na ko mag ñi daan defee foofu la tabarakallahu waa magi dëkk bi tegaa suñu tànk ndax la am atam 2014 ba fi jëkkee jiite damaa nar a andi sama xar ci jumaa ji alaaji mu njaay ak imam ngañ ak kilifa yi mel ni ñoom ñoo ne kat nañ ko daan defee ca mag ña di gunge imam ba mu àgg teraanga jooja lebal la ko wàññiwul dara kon dañ koy defee noonu tabarakallahu ñun nag liñ ci yëg mooy tabarakallahu nanga xaswa abika la yonent bi wax na nga xaswa abika na nga fa say maam tegan seen i tànk fa seen i maam tegan seen i tànk ngeen teg fa seen i tànk noonu la waa dëkk bi defaat rek bor boobu tamit la ñu joxewaat ndax noonu lañ ko daan defalee sama maam Ibrahima Fall noonu lañ ko daan defee tabarakallahu sama maam Moussa Ba noonu lañ ko daan defee góor gi Alaaji Njaga noonu lañ ko defewaat fii rek tabarakallahu muy lu nga xam ni yëg-yëg la bu nga xam ni mag ñi seenu woyof ak seenu mbaax ak feddali kóllëre ak seen bëgg diine looloo ko waral yàlla na leen ci yàlla jàppale yàlla na yàlla taxawu leen ci biir ak ci biti jasaakumullahu ana xayra ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp bëgg nañ ci ñëpp nu jàng fatiha jàng salaatul fatih def ko hadi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla faj aajo yëpp bismillah ihdina siraatal mustaqim an'amta alayhim xayra maxdum allahumma salli ala sayyidina فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقداره سل صلاة تنجينا بها أبدا جميع الأهوال والآفات يا الله سل صلاة بها تقضي لنا أبدا جميع حاجاتنا يا الله يا الله سل صلاة بها ربي تطهرنا من جملة سيئات ربي يا الله سل صلاة بها ربي ترفعنا أعلى من الدرجات ربي يا الله سل صلاة بها ربي تبلغنا أجل أقصى من الغاية يا الله سل على ساجد قبل الورى فعل ب700 عام ربي الله وما نؤدي من الأسكار جملتها فاقبلنا بهم يا فارج الهمم اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها واجبرنها ربي الله اللهم صل على سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. ba tey kon ñoo ngi ci la message TV gunge nañu imam ñoo ngi fii ci biir kër gi ma dalal suñu doyen tabarkalla El Hadji Ousmane mu bokkoon ci ñi nga xam ne gunge woon nañu imam pour ñëw fii ci daara ji imam maa ngi lay dalal ci la message TV. ñu ngi lay nuyu di la ziara mbooloo mi yëpp di kontaan ci bisu feet bi comme bisu mbégte la mu nekk bis boo xamante ni tabaarkalla bokk na ci feet yi jullit yi ndax dañu wax ni ñaari feet yi mooy feeti l'islam yi nga xam ni décrété nañ ko waaw ci l'islam yeneen yi ci des nag day nekk ay supplémentaire ayul nag ndax yiw du doy fa tabaarakallahu ñu kontaan lool ci bis bi di ñaanal imam yàlla taxaw ko yàlla guddal fanam laax ko fi yàq eggul ba mu yàgg ñoo jiite tabaarkalla message bi muy lancé am na solo surtout envers les jeunes wax dëgg yàlla daf leen di gën di ñaaxaat comme ni mu koy waxee rek Kër Mallé dëkku leer la dëkku xam-xam la ndax bu ñu waxee loolu dëkk boo xam ne ña ko ci saanoo ci xam-xam rek lañ nekkoon daan moytu lu bon di digle lu baax loolu dëkku leer foofu la mën a yem moo tax may wax xale yi toujours ni leen dëkk fi dëkku xam-xam la waaye
du tekki ka ni dëkku xam-xam la rek dafa tax nit ñëpp am nañ xam-xam waaye dëkku xam-xam mooy dëkk bu xam-xam sos ku fa góorgóorlu nekk fa boo jàngee leer googu dina baawaan ci sa dënd yal na yàlla defal xale yi inshiraahu sadr ba xale yi jàng ñu am xam-xam tabaarkalla ba mu wóotuñu ñun ñi nga xam ñooy seeni mag xale yi tamit yéen ñi fi nekk ci beneen côté bi côté tubaab bi yàlla defal leen tamit ñu nekk ay haut cadre ñeneen ñi am métier yàlla defal leen seen métier bënn gàtt gudd mu gàtt daal mooy yàlla na yàlla def ci Kër Mallé ay milliardaire yàlla na yàlla def ci Kër Mallé ay milliardaire wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu macha allah jaajëfal nañ la balaa boobu comme maa ngi ci kër imam tabarkal gis naa mbooloo mi gunge nañ ko imam def na ñaan ma gis soxna yu jekk yi tabarkal toog aussi tam doon dalal séntu imam bala maa dem xam naa ñaari soxnaam yi ma bëggoon leen laaj rek tey moom nu ñu gisee bisu imam bi dafa mel ni kon xanaa ma jiit njëkke ci aaw buur këram tata soxna tey gis nga mbooloo mi gunge imam tabarkalla ci bisu Korité bi ginnaaw bi ma la baaloo ak tey ban contentement nga am ci imam bi waa alhamdulilahi rabbil alamina ginnaaw bu ñu sante yàlla ci bi ñu wooree ci bismillahi rahmaani rahim mu jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin bisub tey ji mbégte rek ak kontaan ci dëkk bi njaboot gi ak ñëpp ndax yàgg na maa wax ni Kër Mallé dañuy xeeñtu diine ndax dëkku lislaam la dëkku diine la dëkku mbaax la dëkku tedd nga moo tax ñëpp rek ku sañoon di nga ñëw Kër Mallé bisub tey jii nag bu ku gis imaam ni ñu ko gungee mag ñeek ndaw ñeek ñëpp Kër Mallé loolu moo fi am c'est la famille te kenn ku nekk mënoo dem bàyyi sa morom te amul xale amul mag ñëpp ñoo maase ñoo tolloo jamono ndax oustaz ñoom ñëpp ñoo ko mag mën naa ni moo ci gën a féete xale waaye jox nañu ko cëram jox nañ ko wàccuwaayam respecté nañu ko dëkk bi jox nañ ko gëddaam lu ñuy def woo ko lu ñuy wax tàggu ko loolu tamit nag mbégte la rek ak contentement ñun tamit ñu sas ñu ndax ñoo war a joxe le bon exemple. loolu ñu sas leen yéen a war a joxe bon exemple bu ngeen gisee mbooloo mi dar ni imam tamit est-ce que du ngeen xaw leen a tiit tuuti gis ni imam dafa mel ni nag borom kër wu njëkkante la de. dëgg la moom borom këru njëkkante la moom ñëpp moom bëgg nañ fee ñëw waaye nag ubbi nañ buntu yëpp ku bëgg rek nañoo dugg incha allah ndax ñun ñooy yaay ji seex ndey ji seex lañu njaaxaanaay la ñuy tëddee ku ñëw rek ñu uuf incha allah. ay ca kon loolu la ñuy faral di dégg miin nañ loolu ci yéen soxna yi mais en tout cas loolu sas bu rëy la ci yéen ndax vraiment imam moom macha allah dëkk bi yëpp a ngi koy safo waxuma dëkk bi mais tund wi ñu nekk koo dégg ndeysaan mu ni imaamu vite village yi loolu nag lu rëy la lan ngay ñaanal imam ci bisu tey bi. xanaa di ko ñaanal nag gudd fan ak wér fekkeek tal. mucc ak muccile wax dëgg yàlla ndax ku fekkee te taloo tamit jaru ko ñaan tamit mucc ak muccile wax dëgg yàlla yor nañu yor bu rafet ñun ñi nga xam ne ñooy ay soxnaam te bu ñu defoon neneen tamit ñu wax ko waaye macha allah li muy digle ca penc ma noonu la yore këram man maay aawo bi ñaareel baa ngi nii waaye benn la ñun ñëpp la yemale amul xaaj amul seet ñun am jàmm rek ci la ñuy dox kon moo defar këram daal moo defar këram. jërëjëf aaw buur këram mënuma dem nag te dalaluma ñaareel xaritu jëkkëram loolu la ñuy faral di wax dama xamul nag moom fi may commencé ak moom ndax comme aaw buur këram ubbi na bunt yi moom nag dama xamul da koo tëj wala dina bàyyi imam mu jàlli ci leneen soxna Asi maa ngi lay dalal ci la Message TV. Oustaz ñoo ngi lay fay dalal ak jàmm si kër gi. soxna Asi boo gisee bisu tey bii nii tabarkal imam ak daraam ju yanji ji dama xamul nag tey ku solal imam. ku solal imam ñun ñaar ñëpp. tey ñun ñaar ñoo solal imam bisu tey bi nag ban yëg-yëg nga ci am en tant que ñaareel. xanaa kontaan si rek nag. dëgg yàlla sama xol sedd na lool sax kontaan naa moom. ba xaw ma lu may wax ci imam. ndaxte imam moom lii jomb ko ndax man mii toog. di soxnaam. moo ma dalal baa moo ma jàngal ba ma toll fii ma toll yàlla dogalaat tey ma ñëwaat nekk ci këram gii kon moom lépp loo xamante ni am na ko ci Kër Mallé rek dama ko si ñaanal yàlla doon jiglaayam lépp loo xam ne def na ko rek yàlla na ko fi yàlla bàyyi njabootam tey ba njaboot gi yëpp di ko fay ak sama mag ju baax ji toog
ndax man mënuma comme sama mag ji moom waxal na ma rek lépp alhamdulilah rabbil alamin ndax it magoo na ma moom ndax ba ma ñëwee ba tey si ginnaawam laa topp mu jiitu ma topp si suñ sëriñ bu baax bee yor ñu kenn xamaluñu dara kenn dégguñu dara ñun ñaar ñëpp la yemale buy jox ñun ñaar ñëpp lay woo soxna ñëw ne aasi am dëgg yàlla jàppale na ma teete na ma dëgg yàlla sama xol dafa sedd ndax man mënumaa wax. ndeysaan jërëjëf soxna Asi xol bi dafa sedd man daal su ma màggee daal bëgg na maa mel ni sama ndijaay dama xamul nag ci lan ak lan laa koy doondu ndax xam naa ni gaynde ga ma bàyyi ci kër ga moom doy na waar kon soxna Asi maa ngi lay jaajëfal bu baax ci la message. waaw oustaz tamit ngay jaajëfal bu baax di ñaan yàlla taxawaay bi yàgg fi yàlla wéral ci fi ak man-man bi jasaakallaahu wa naa xayran amin jërëjëf ba tey bala ma jeexal comme maa ngi gis tabarkalla suñu maam Boy nekk waajuru jigéenu imam bi nga xam ni moom la ñu doon gunge fii ci la message TV muy suñu maam Absa Diagne Diagneen bi xam naa ne dina kontaan ndax tey bisu Korité la maam ziar naa la maa ngi lay nuyu. nañ yàlla dolli siyaar bi kan. yàlla na nu ko yàlla boole kan. yàlla na nu fekke ay at kan. ca kenn bañ a manqué. yàlla na yàlla jàppale taxawu leen. yow obsit nga kii doom la. yàlla na yàlla jàppale leen. yàlla na yàlla aar leen wattu leen. yéen ñëpp laa ñaanal yàlla. yàlla na yàlla musal leen ci cat. yàlla na yàlla musal leen ci ndox. kon nag li ma mën a ñaan moom laay ñaan. ndaxte kii fit la kii doom la. li may ñaan su ma jullee tam moom laa leen di ñaanal mboolem jullit bu man di doon yal na yàlla musal leen ci ndox sàmm leen wattu leen làq leen fu yàqu yéegul bi jaayi nabi Moustapha jaajëf kan. sama maam du ñàkk ma laaj la nag benn question tey njëkkee naa ci soxna yi wax dëgg yàlla ñu am mbégte ak contentement ndax borom kër bu mel ni imam ku nekk nag boo dee jigéen doon nga ñaan yàlla am borom kër bu mel noonu muy borom xam-xam di nitu diine du ko am personnalité di ko xam boppam tey nag nga en tant que ngay waajuru imam te tey jii nii wolof dafa wax ni ku màgg di nga gërëm mbaa nga xarab tey nga gis mbooloo mi ndeysaan ñëpp di gunge sa doom bi nga xam ne yal na yàlla bàyyi leen ba ci kanam ginnaaw téeméeri at ak ñaar fukk ñëpp am mbégte ci moom tey loolu yaay yow mi nga xam ni yaa sukkoon jur tabarkalla yàlla may la imam tey loolu ban yëg-yëg la def ci yow. man yëg-yëg la def fi man muñal waajuram comme dama muñal waajuram yàlla faye ma lii may sant yàlla ak yonent bi doolu ca la ma ko santan ndax sama waajuram toxuñ xoluma ko defuma ko lu ñaaw defuma ko lu bon kon nag lii ma yàlla faye dama ko ci sant ak yonent bi ca xam ne lépp muña ma ko jox ndeysaan lépp muña ko jox kon loolu message la bu mu laase mboolem jigéen ñëpp ñu xam ni kon li wolof wax loolu am na solo ku muñ kon nag fi may jeexale kàddu yi soxna yi yaay booy jox na leen leçon comme góorgóorlu na ba andi leen imam yéen tamit tabarkàlla yàlla na ngeen góorgóorlu ba andi ay imam kon loolu lañ leen andiloon ci chaîne la message TV imam ñu jox leen dig daje kon ba beneen yoon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ok jërëjëf imam kontaan nañ bu baax a baax